auzu billahi min ashaytaani rajim. xel maa ngi buur jublu Tuuba xol bi dal di gëlëm. cër yaa ngi yooy ngir cofeel ronkoñ yi mel ni ki taw. xel maa ngi buur jublu Tuuba xol bi dal di gëlëm. cër yaa ngi yooy ngir cofeel ronkoñ yi mel ni ki taw. ab xol bu màndi ci géeju sopp lem du ko saf am ndox as ndox su néew wuute nag méngët mu sell te lëw. kuy xëntiwoo xondi ndox de booba gisul am lëgg muy walta neex lool mbeex ma des di ngelaw. géeju ngëneel gaa ngi yaatoo yaatu waa ju ko gis tàggoog marag lottu ak téer sax ci jàmm ku yiw. luy barke ak di ngëneel te yiw ku koy xalawër jug mooy ko sooy na te dootul gis ko fu mën a aw. mboolem lu baax moo ngi ci tenxam yàlla mooy ki ko jox mboolem lu baax waaju koy bañ faw des na ko caw. Seex Bàmba laay wax te mboolem jaam ñi ñëpp a ko xam noor ak nawet way ko mooy sa mbégte bañ di selaw. moom mujjee ñëw jiitu ñëpp bët mas la gis ku ni mel yàllaa ko tànnee ca biir tànneef ya teg ko ca kaw. Buusayr ak Kambu ak Xassaanu luñ mas a wax ci tagg yónneen ku baax kii wax na tey lu ko raw. moo jar di xëy ak di gont yi sàkku ay ngërëmam ngir kum gërëm ay mbiram jag dootu am jotu jëw. ak tab ci moom la ko niiri taw yi far di royee fuñ tudde tey ak tabam tab yépp dal na xeraw. kenn dootu tudd tabug Xaatim ga mbaate tabug Kaabum nu maamata ngir seen tab ga mujj na sew. kenn dootu wax lewetu Ahnaf ga ak di ko naw ngir ak lewet moo ci raw sax doj yu tëx ya ta wow. Ayuba muñ ga mu yor sun waaja moo nu ko wan moo jël la wex bàyyi noog tey lem gi ñëpp di naw. fidwaak jomam ja ak seen njàmbaar ga kenn mësu koo gis fii ci àddina est-ce que mëstati dadu daw. taaram bu rëy ba ca moom tey fàttaloo nanu ñun taarub ku tedd ka Yuusuf Mbàkke moo masa xew. buy ree di muñ mel ni leer mooy xuuy ca ñaari tuñam lëndëm yenaay njàqare tiis dëddu mbégte ma ñëw. buy dox dafay gaaw du geesoo fu mu jubal fa la jëm fu mu toogee day jublu penku yi waare tey wax wiiw. jaaxal na fuuree ak way xam yi ñëpp a ko wekk fu mu jublu yiw yëpp jëm foofe tamel ni ki taw. xéewal yi ñëw na tasaaro diine daj fu ne tey allahu akbar di jolle fépp fu masa aw. tey jii ku dem daw me dem maa yomba dem Cotonou dem kablu pees jaari wiir xam ne kooko du ndaw. ay at la ànd ak tubaab bi sax ci def la ko war moom rek ànd ak sant fu mu fi taxaw. tukkeem ci géej gi juróom-ñaari atam yu tafal ay weer la def delsi ak ndam ñëpp di naw. kenn mësta jëf li mu jëf kenn mësta wax li mu wax kenn mësta am li mu am moo jiitu mooy ki fi raw. waa penku ak sowu maasee nañ ca xam ne kemam feeñul ca way baax yi dootul feeñ ci ñuy xale ñëw. fekkoon na sunna si raaf moo yee salaat ko bu wér moo jël ya xotteeku woon fil amri dal di ko ñëw. bégloo na yàlla te bégloo Mustafa ak ña ko dar bégloo ñu baax ñëpp merloo noon bu mag ba te sew. tey sant rek kanu war tey jéem a sax ci ndigal moo nuy jariñ ak di teet nag ay tereem di ko daw. sëñ Cheikh Ibra Diop machar yi yoog mbëree mel ni ki sëñ Moussa Ka sëñ Kayre sëñ Mbay Seexu Ahmadou Diaw wax nañ wolof wax arab taxtil ñu jot asakay sun waaja naa far taji fii wawi kon te taxaw. bur yàlla nanu may xéewal yu yaatu ba daj sun yéene amina ngeen wax loolu gaa yi ca kaw. muccal nu feexal nu may nu tal jubal sunu mbir guddal sunuy fan ci barkeb sëñ bi ñëpp di naw. sëñ Siidi yàlla na ko buur yàggal fi tëbb ko wér moo képp kum jiite tey jullit yi ñëpp a ngi ñëw. sëñ Muntaxa na ko buur yàggal fi tëbb ko wér moo képp kum jiite tey jullit yi ñëpp a ngi ñëw. sallal ilaahu alal muxtaari musamanin moo waa këram ak itam saabaam yu xam yata ñëw. sallal ilaahu alal muxtaari musamanin moo waa këram ak itam saabaam yu xam yata ñëw. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.